man de fental naa baaru bee sama borom yal nga ni yaanu moom ngir sa baay baanu moom yow sañ nga noo jënd ay sabadoor ku la bañ yàlla xii gisi peñ mbaam gis mu nakiraay ak nakir xarnu bi seen jigéen ñaa ngi sonay malo dun xaroo kay musóor xarnu bi seen jigéen ñaa ngi solo ay malong doon xaro kay musoor kay musoor kay musoor bàyyi muslimatu maa ko mos ku ko mos waay dolli suukar seera bàyyi muslimatu maa ko mos waay ku ko mos dolli suukar seera jaaru naa jadi naa mani naa daane naa man de daane naa Faatu Njaay ma ca Mbuuro ndignen tey ma waagay Mbuuro Yàlla mi fal na ko buur rabbana ko dogal ci Xaadim min nasir rabbana ko dogal ci Xaadim bil Xaadim il basir nasir Seexi Fadilu mi mooy tey Yàlla may na ko laa si dararaay Alaaji Fallu Mbakke kiilu naa kollu naa Yàlla di buur Alaaji Fallu Mbakke limam du jeex loo ki ñaan mu may la loo bëggam demal ca moom mu may la Sëriñ Fallilu Alaaji Fallu Mbakke moo ma yar moo ma yor bul ma roy ku ma roy xam ne roy dun fi piiro danga may lil xadimi maam jàmme ka ngërëmal genn góor nee ma amina amina ndax Yàlla may nuy ngërëm fal nu buur nee ma amina amina ne leen amina ndax Yàlla may nu fay nu yéen a jëfar Daam Faal
جزاء شكور الوتوف بالجواب أبدى اللطيف لطف الله تبارك وتعالى لموسى بن عثمان تاب عليهما رحمن حد خال موسى خادم الخديم لمن تخدم الخديم يا سائلي عن سبب تاسيمي أو مخرج شيخنا الخديم من دار تدعى بمكة باري بالخيل البرايا الباري taarix ba ju nekk ñetti téeméer ak fukki at ak yatti lim bi leewoo su ngeen ma dégloo tey ma dellu yaate ñax ñi naloo seen xolli dellu seeti kuréere mbir day laaj xam lu mu xamul laaj leen mbiram ki leen namal lu kenn amul gumbay njaacaar laaj dee ngeen wedam man ku xamul laajul ku xam xawma layam ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bum ku xul fulaayam nan jéema topp yàlla toppi ndigalam te jéema daw saytaane xammee ndugalam te jéema roy rijaalu laay te jéema roy lu kulli jaani laay alxayru fi maxtaaru laa fi lasiinu fuusukum taxtaaru déglul ma wax la Moodu Fallu laay nam gëni góor ñi naa ci teg bilaay baaya ma donnu mbóot ya woon ca maamam mu dellu donnu buur ya woon ca baayam waxul ne doomi seex la tax koy buuroo guddeeg ba ca koy de dun ko sooru ngir Moodu Fallu sibtu ñaari seex la wàllu baayam ndeyam waay kii noo balla teewul mu bàyyi yépp sos ak baaxam antal jërimoo Fallu faale yaaram yaa teeñu jooy Cheikh Moustapha Cheikh Taala dalal nga sun xoli loo kamaala sigel nga lislaami borom Tuuba sigel nga Fallu laay may alaaji Cheikh Moustapha Fall sanc bil daari Cheikh Moodu Fallu sanc daaru bayre Cheikh Moustapha Fall sanc bil daari
Cheikh Modou Fallou Fall sëñ ci Daaru Bayre Cheikh Moustapha Fall sëñ ci Bilbil Daare Cheikh Modou Fallou Fall sëñ ci Daaru Bayre sala wa sallama alayla filay sabi wa man bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg nu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc